auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu alors tey ñu ngi ci ci siège institution islamique sociale bu Dakar xam ngeen ni seen émission science et lois islamiques saa su ne dañ koy amal ak son éminence Cheikh Abdelmonem Al Zayn alors ñu nekkoon ci chapitre bu am solo mooy chapitre bi nga xamante ne mbirum mariage la maanaam mbirum sëy naka la ñuy célébrer mariage keroog dañu nekkoon ci phase théorique bi waaye tey incha allah alors dinañ ko amal vraiment la phase pratique ndax nag comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi ci au niveau de l' institution islamique sociale fii nag dañuy mariage yu bëri daanaka fii lañ koy célébrer waaye xam ngeen émission bi dañ koy amal justement ak saa su ne ak suñu beneen kilifa bi muy donc El Hadj Kunta asalaamaaleykum Kunta. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. comme ni ko professeur waxee léegi rek dañu nekkoon ci def nañu lu ma ñetti épisode ci wàllu mariage nan lañu koy célébrer ci façon yu bëree bëri bi yoon nag tey dañu leen indi loo xamante ni mooy phase bi nga xamante mooy phase pratique bi effectivement nga xam ne dañu koy def foo xam ne dañu koy def ni ñu ko war a defee ku góor ki teew ku jigéen ki teew ay mbokkam teew ñu wax ñu jox leen conditions yu mariage ñu dégg ko loolu lañ indi tey di ko def fii ci institut islamique social ci Samaat Cheikh Abdelmonem Zayn tey nag bëgg naa bépp mbokk boo xamante ni bëgg nga jëriñu sa wàllu diine nga seetaan ko bu baax bu ko defee ëllëg boo demee ba yegg ci lu mel nii nga xam nan nga koy doxee bu ko defee au lieu ngay toog ci kër ga ñu la koy defal te nga mën a déplacé wu ñëw nga déplacé yow ku góor ki ku jigéen ki déplacé wu ngay ñëw toog ci kanam ilimaan bi wala ci kanam ki leen di maye kenn mu joxe leen condition mariage ngeen dégg ko bu ngeen demee ci kër gi yaakaar naa ne problème yi dana néew lool tey nag ci loolu lañ nekk tey mooy phase bi nga xamante mooy phase pratique bi cheikh bi dina célébrer mariage bi léegi ngeen gis ko ci biir salle bi ay mbokkam ñëw nañu loolu rek moom la ñu andil fii ngeen mën koo seetaan te na ngeen ko bàyyi xel bu baax ngeen seetaan ko ay yoon ngir jëriñu ci bu baax a baax a baax. dégg ngeen li nga xamante ni loolu la Kunta wax kon sans plus tarder son éminence Cheikh Abdelmonem Al Zayn mooy donc xalif général Dakhloul Bayt moom ci boppam moom mooy donc mooy li ñuy wax acte. mooy voilà mooy acte bi mariage bi ci kanam bi ni mu koy defee ni nga xam noonu la ko l'islam rëddale noonu la koy defee na ko ñëpp seetaan bu baax xool ko commencement bi à la fin ñëpp xam ne nii la ñuy célébrer mariage ñun am na ay erreurs yu bari ñu ngi koy def ñu mën koo corriger toog ci kër ga doo dem ci mariage bi te fii da nga war a ñëw ku jigéen gi dafa war a ñëw ku góor ki ñëw ay mbokkam ñëw ñu toog ci kanam ilimaan bi wala ci kanam ki leen di maye mu teg l'islam conditions yi l'islam teg mu teg ko seen kanam ku góor ki dégg ne conditions yi lañ ma gàll ci moom l'islam teg sama bopp ku jigéen ki xam ne conditions yi moo war ci man bu ko defee mu doog a def mariage bi pas mu toog ci kër ga nekk ci leneen ku jigéen ki nekk ci kër ga nekk ci leneen ilimaan bi naan ana ku représenté ki ku an représenté kii te ki ngay représenté ñaare bu demee ci kër ga la nga xam ne moom lañ moo xewoon ci mariage bi du ko transféré ñi nga xam ñoo xam du ko ne lii conditions yi lii la conditions yi lii day ñëw rek salaamaaleykum jàng nañ faati xam mu daal di jeex yaakaar naa da am na benn kii bu am solo boo xam ne dañ ci war a jëriñ ñu toujours suñu wàllu diine ndax ñu gën a jëriñ ci wàllu diine bi loolu nag laa voilà donc pour ceux qui ne parlent pas certainement donc le wolof je pense que en résumé aujourd'hui nous sommes au siège de l'institution islamique sociale avec monsieur Kunta qui est juste à côté de moi alors nous étions dans des épisodes assez importants donc nous sommes dans la troisième épisode et aujourd'hui nous allons effectivement puisque nous sommes dans le chapitre lié au mariage aujourd'hui donc nous sommes à l'institution islamique sociale et nous allons montrer effectivement comment donc célébrer un acte, n'est-ce pas, de mariage. Et son éminence, Cheikh Abdelmonem, le Khalif général Dakhloul Bayt est là. Lui-même, il va justement le faire donc entre deux personnes, donc un homme et une femme. Et c'est une manière justement de montrer, puisque après, au-delà de l'aspect même théorique, il faut maintenant montrer, n'est-ce pas, l'aspect pratique et comment vraiment se célèbre le mariage justement, et tout le temps justement en conformité avec les préceptes eh bien, de l'islam. Kon mbokk yi tout à l'heure nañ dem Kunta bismillah kon nañ dem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal mbokki àddina bi képp ku ñu seetaan ci Sénégal wala ci biti réew dañ leen di indil tey émission bu bees ci liñ doon def ndax
dañ doon nekkoon ci ay épisodes yu bëri yoo xamante ni bi téléphone yi jógee na fu nekk questions yi jógee na fu nekk ci wàllu mariage loolu nag mën naa wax ne dañ ko jàppoon théorie rek lañ doon def di leen wax cheikh bi di wax nan la ñuy takkee sëy ak sëy bu amee ay jafe-jafe nan lañ koy solutionné dañ ko doon wax ci épisodes yu bëree bëri macha allah questions yi jógee na fu nekk ci biir Sénégal jógee na fi biir Algérie Tunisie Maroc am na question yu jógee fu nekk ci biir Égypte di laaj sëñ bi lii lu bees la ci ñun da mësuñoo xam lii tey nag bi nga xamante yegg nañ ci dernier si bi épisode bi yàlla tombé ak mariage am suñu ñaari doom yi xam naa ne yàlla moo def lii ci ñoom incha allah mariage bi dina siiw loolu ci àddina bi ndax ñëpp dañ ko seetaan ndax émission bi télé bi koy teg télé bu mag la léegi nag ñu bëgg leen a indil mariage boo xamante ne dañ koy indi bu ñu appliqué mu def ko cheikh bi def ko seen kanam ñi nga xamante ne bi ñooy aji marié yi ku góor ke ku jigéen ñu ngi teew waroo lool ak li ñu koy defee fii ci Sénégal bu ñu dee takk sëy ku jigéen ke ma nga ci salon ba ku jigéen ke ma nga ci kër naan ataaya dañuy ñëw ci salle bi toog wala ci jàkka ja ñu ne an kan mooy représenté ku góor ki benn sëñ jóg taxawal man maa représenté ku góor ki mu ne ana kan mooy représenté ku jigéen ki kenn jóg taxawal wax man maa représenté ku jigéen ki ilimaan bi daal di Fatiha ñu la jàng Fatiha ñu ne sëy bi am noonu lañu ko doxale bi Sénégal loolu nag daa waroo dëgg ak li nga xam moom lislaam rëdd loolu moo tax tey ci suñu sëriñ bi mu nar koo def ci anam boo xamante ni noonu la ko lislaam rëddee ñu bëgg mbokk yépp seetaan ko ci biir Sénégal ak ci bitim réew ñu xam ne nii la ñuy célébrer mariage loolu daal moo nekkoon suñu kàddu ñu jox sëriñ bi ngeen gis ko ngeen seetaan ko ne bu baax a baax képp koo xamante ne bii bëgg nga émission mën nga koo jël nga seetaan ko plusieurs fois pour ëllëg boo amee lu mel nii nga xam na nga koy utiliser au lieu ngay toog ci kër ga yebal yow la ñu may soxna nga dem ci kër ga toog yow say mbokk dem bu dee ko jigéen gi ay mbokkam dem moom ma nga ca salon ba toog di defaru kenn du xam sax conditions yi nga xam ne moom la ñuy takkee mariage ku góor ki du ko xam ku jigéen ko du ko xam loolu daal moo nekkoon tey lii ñu ngi ñaan nag mbokk yépp ñu seetaan ko bu baax a baax déglu sëriñ bi ni mu koy célébrer ak ni mu koy defee ñu xam ne nii nañuy takke sëy wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كما هو أهله والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد. نحن نبدأ بإعطاء بعض الملاحظات قبل البدء بالعمل. تقول للناس أولا هذا التسجيل هو لبيان طريقة العقد الشرعي والمعاملات الرسمية التي نجريها في المؤسسة. sëñ bi mu ne bala ñoo commencé dugg ci mbir mi ci liggéey bi da leen di wax mu ne l'islam ni mu rëddee takk sëy ci l'islam noonu lañu bëgg a wone tey ñëpp seetaan ko te noonu lañ koy defee fii ci institut bi boobaak léegi ay ati noonu lañ koy defee bépp sëy bu ñu fiy takk nii lañ koy defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. الطريقة أولا يستحب الخطبة قبل العقد. mais dafa ko sopp bala ñoo commencé takk ñu def xutba bi bu ko nee xutba bi mooy ñaan gi. خطبة العقد مستحبة شرعا وهي بيان بعض النصائح للشباب والبنات وخصوصا العروس والعريس. mu ne bu ñu nee xutba nag boo xamante ne bi li ñu ci jublu mooy leeral conditions yi nga xamante ni noonu la sëy bi war a doxee ci ñoom ñaar kenn ku nekk ñu wax la war sa digganteeg sa moroom ci sëy bi ñaare loolu la ak conseil yu ñu leen di jox comme dañuy doog a dugg ci sëy conseil bi ñu leen di jox pour ñu mën koo ñu sàmmante ak sëy bi. بعد ذلك
نبدأ بإجراء العقد، لكن بسبب ضعف اللغة العربية عند أبنائنا هنا في السنغال نضطر إلى توقيع توكيلات من البنت والشاب. البنت تعطي التوكيل لي والشاب يعطي التوكيل لشخص آخر، ونحن نجري العقد مضاعف. يعني أولا نجري العقد مع العروسين ثم نكرر العقد بين الوكيلين. mu ne pour nag comme suñu doom yi ñu ci bari dégguñu arab te sëy kenn mënu koo def ci lu ci làkku arab, loolu moo tax dañuy obligé ñu jël ku góor koo xamante ni mooy représenté xale bu góor bi ak ki nga xam ne mooy représenté xale bu jigéen bi. ku jigéen ki mooy day joxe procuration sëriñ bi, ku góor ki représentant mi ngi toog. bu ko defee ñoom ñaar sëriñ bi ak ku góor kii représenté ku xale bu góor bi, ñoom ñaar ñuy def mariage bi. te du tey ñoom ñaar aussi ñu essayé wax ak ñoom ci làkk bi nga xam ne ñu ko dégg ba mën a comprendre li ñu bëgg a def. بعد ذلك توقع الأوراق الوثائق الرسمية. ginnaaw bu loolu amee nag ginnaaw bu ñu defee loolu pare ñoom ñaar ñëpp ñu jóg signé li nga xam mooy acte mariage bi. إذن نبدأ أولا بالخطبة. léegi li ñuy commencé léegi xutba bi dañuy commencé ngeen déglu ko bu baax. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. lii mu wax ni aaya la ci alquran boo xamante ne bi dañ koo sopp bu ñuy takk sëy, ndax yàlla subhanahu wa taala day wax ci aaya bi mu ne dafa bokk ci li nga xamante ne bi farataal naa ko ci yéen bu ngeen demee ba bëgg a dugg ci néegu sëy, yéen ku góor ki ak ku jigéen ki ngeen dencante. ni ngeen di dencantee nag noonu la nga xamante ne bi noonu la mooy condition yi nga xam moom lañ teg, ku góor ki dina ko dégg, ku jigéen ki dina ko dégg. الآية الكريمة تعطينا فكرة عن كيفية بناء الأسرة بناء سليما يجنبها المشاكل في المستقبل. mu ne aaya bi daf ñuy tegtal nan la ñuy fondé famille fondement boo xamante ne bii du am ay rëq-rëq ci ginnaaw bi, ndax bu ku góor ki sàmmonte ak conditions yi nga xam moom la ñu ko lislaam tëralal, ku jigéen ki sàmmonte ak conditions yi nga xam moom lislaam teg ci kaw moom itam sëy boobu du am benn jafe-jafe. النصيحة الأولى أو لفت النظر الأول أن الله تعالى جعل بين الرجال والنساء المودة. الزواج يكون عبارة عن أو بناء على المودة والمحبة. dina li nga condition yi nga xam ne mooy jëkk nag li nga xam ne moom lañ jëkk taamu ci sëy bi mooy na am mbëggante seen diggante ñoom ñaar, ndax loolu mooy pilier bu jëkk bi nga xamante ne bi moom la ñu war a sàmmante. bëggante bu amee ba pare li ci des doo ko ñëw, waaye loolu la ñu war a sàmmante lu jëkk ñuy def leneen. النصيحة الثانية أو الواجب الثاني هو التعامل بين الزوجين بالرحمة بدون ظلم. mu ne ñaareel bi nag mooy ñoom ñaar ñu jëflante ci yërëmante, ci fonkante, te kenn ku nekk jox cër sa moroom. loolu bu amee tooñ du am seen diggante, kenn sa moroom du tooñ kenn. من الملاحظ في مجتمعاتنا في كل بلاد العالم في آسيا وإفريقيا وأوروبا وأمريكا أن هذه المجتمعات خاصة الإسلامية تتعاطى فيما بينها انطلاقا من الطباع والأمزجة، ولا يتعاطون بناء على التربية الإسلامية التي ربانا عليها القرآن والسنة النبوية. mu ne bokk na ci suñu bu ñuy defee njàngat ci mariage yi nga xamante ni wala suñu bokk jullit yi dëkk ci fii ak fu mu mën a doon ci biir àddina bi, ñaare seen jëflante bi ñuy jëflante ak seeni soxna, muy ku góor ki ni muy jëflante ak soxnaam, wala ku jigéen ki ak ni muy jëflante ak borom këram, ñaare du ko teg ci condition yoo xam moom lislaam rëdd. ñaar da koy teg rek ci foofa la ñuy dundee noonu la ko au lieu mu ne lislaam moo ma teg lii naa ko tegoo non. لذلك نجد في حالات الخلاف بين الزوجين نجد التعاطي بالشتائم والضرب والإهانة
الصوت المرتفع وعدم الاحترام، أشياء كثيرة قبيحة. هذه كلها تتنافى مع الشرع الإسلامي. الشرع الإسلامي طلب التعاطي باحترام ومودة. mu ne loolu dafa ñuy xëcc ñu gën a leeral ne loolu nag bu ñu ko war a moytu mooy tax ñaare bu ñu demee ba sëy kenn ñaanu ko yàlla sëy bu ñu demee ba am ay jafe-jafe ci biir sëy bi ñaare da ngay gis comportement yoo xam ne day jóge ci kenn ci ñoom ñaar muy ay saaga ak ay wax yu ñaaw des fois sax ñu yegg ba ci ay dóor loolu lépp li koy waral mooy ñàkk a sàmmante ak conditions yi nga xamante ne moom l'islam rëdd pour ñu war cee teg suñu tànk toujours. في الحديث المروي عن الإمام الحسن عليه السلام يقول لما جاءه شخص يأخذ منه النصيحة يقول له أنا عندي بنت طلبها مجموعة من الشباب فلان وفلان وفلان فلمن تنصحني أن أعطيها. mu ne damay jël benn xadis rek benn waxtaan boo xamante ne imaam Hassan moo ko defoon ne daa amoon ay benn waay bu ñëw ci moom ne ko man de dama am benn doom bu jigéen boo xamante ne ñu bari dañ ko bëgg diw ñëw na fa diw ñëw na fa diw ñëw na fa diw ñëw na fa ngir wut ko def ko soxna léegi nag dama lay ñaan yow mi nga xamante ne yow yaay sëtu sang bi kan laa ko ciy jox ci ñoom ñooñu. كان بإمكان الإمام أن يقول له أعطي لفلان وانتهى الأمر، لكانت القضية انتهت ولم نسمع بها. mu ne imaam mën na ko wax rek ne koy diw ak diw ñoo ko bëgg ak diw ak diw jox ko diw rek mu jeex ne bu waxoon loola rek boobaa mbir yi day daal jeexee foofu kenn dootu ci waxtaan kenn du ci wax dara waaye imaam deful loolu. لكن الإمام أحب أن يعطيه درسا وهذا الدرس يبقى للأجيال حتى وصل إلينا. waaye nag imaam dafa ko bëggoon a jàngal benn leçon ci loolu te ñoo xam nga ñoom imaam yi dañuy jàngale lu xew dañ ci jàngale leçon da ko doon jàngale leçon boobu nag moo ñu jëriñ ñun ba tey jii ñu toog di ci waxtaan leçon boobu moom la ñu jàng ba léegi. فقال له زوجها رجلا دينا إن أحبها أكرمها وإن أبغضها لم يظلمها. mu ne ko ñooñu koy bëgg de li ñuy bari na nga ko jox ka ca ëpp diine da nga ko jox ka ca ëpp diine ka ca diineem gën a wóor gën a dëggu kooka bu ko bëggee sëy ba dina sax ak lu mën a xew du ko tooñ bu demee ba nga xamante ne bii mbir dox na seen diggante boo xamante ne bii neexul du tax mu tooñ ko du tax mu jaar ak moom foo xamante ne bu rafetul loolu moo tax na nga ko tànnal ka ëpp diine ci ñoom. كذلك الله عز وجل احترم الشاب والبنت وطلب منهما أن يعيشا باحترام كذلك. loolu moo tax yàlla subhaanahu wa taala dafa jox cër ki nga xamante ni mooy ku jigéen ki loolu moo tax ñoom ñaar bu ñu sàmmante ak cër yooyu rek sëy bi du mës a am problème. فنحن الآن بناء على هذه النصائح نتوجه أولا للشاب. nee na comme conseil yooyu nga xamante moom la ñu war a joxe tey nag dañuy commencé léegi nag liggéey bi mi ngi commencé léegi nag conseil bi ñuy jëkk commencé ñu ngi koy commencé ci xale bu góor bi. نقول له هذه البنت هي بنت عائلة محترمة أهلها علموها وربوها وقدموها لك عليك أن تحترمها من جهة وأن تعاملها بالمعروف. li nga xamante ni moom la ñu jëkk a wax xale bu góor bi dañ koy wax ne ko gi nga xale bi ñu teg sa loxo tey xale bu ñu respecté la bu ay waajuram yar def ci moom li ñu war a def ci moom ci mbaax lépp lu ñuy def ci jigéen ci mbaax def nañ ko ci moom dañ lay ñaan bu ñëwee sa loxo na nga ko jox cër bu mel noonu na nga ko respecté boobu respecté na nga ko lu mel noonu ñu defoon ci moom ci mbaax na nga ko dolli waaye bul ko wàññi. وأقول له عليك أن تعتبر أن هذه البنت هي أمانة في عنقك عليك أن تحافظ عليها. li lay dolli mooy na nga xam ne xale bi ñu teg sa loxo tey benn kóolute la mën naa wax ne benn mbir la boo xamante ni dafa mel ni benn jamaa lañ teg sa loxo boo xamante ni bi dañ lay ñaan nga sàmm ko fu gën a xóot ci say dencukaay na nga ko fa dugal denc ko
ba bu ko loxal laal bu ko dara dal. القرآن الكريم جعل طرقا لحل المشاكل التي يمكن أن تحصل بين الزوجين بمجيء طرف من قبل أهل البنت وواحد آخر من أهل الشاب ويتحاوروا ويحاولوا حل الإشكال قبل اللجوء إلى الطلاق. mu ne l'islam nag dafa rëdd ginnaaw bu mu rëddee lii ba pare dafa am ay yeneen conditions yu mu teg bu ngeen demoon tey ba kenn ñaanu ko yàlla ak wuute am seen diggante l'islam dafa ne na ngeen kenn ci famille ku góor ki na ñëw daje ak kenn ci famille ku jigéen ki ñu waxtaane ko ñu ne ak wuute am na kat ci diggante ñaari xale yi léegi kii mooy représenté ku góor ki kii mooy représenté ku jigéen ki ñoom ñaar nañ taw waxtaan pour xel yi dellu si pour ñu mën leen defara seen diggante. وهذا يعني أنه يمنع حل المشكلة عبر العنف. loolu mooy tekki ne kon nag problème bu amee seen diggante dañoo tere ñu solutionné ko ci doole wala ak lu mën a doon waxtaan lañ ko war a solutionné. لا بضرب ولا بإهانة. kenn du dóor te kenn du saaga. ولا بشتم. kenn du saaga encore. ولا بالطرد من البيت. wala nga xëy ne ko tey doo fi fanaan ci kër gi. ولا بأي أسلوب غير محترم. wala amul benn façon boo xam ne dañu koy ku góor gi da koy def wala ku jigéen koy def boo xamante ne bii islam rëddu ko loolu dañ koy tere. وعليه أيضا أن ينفق عليها مهما كانت الظروف. nee na nag li nga xam ne moo war ci dundal ko wodd ko yor ko lépp ku góor ki la war ak lu mën a xew ku góor ki la war. ثم نتوجه إلى البنت. bu ginnaaw bu loolu passé nag wax nañ li ñu wax xale bu góor bi léegi xale bu jigéen bi dañuy waxal léegi. ونقول لها كذلك هذا الشاب ابن عائلة محترمة. dañu wax ko ne ko yow soxna si na nga xam ne xale bii de ci famille la jógee famille boo xam ne famille buy respecté la. فعليك احترامه. na nga fexe nga respecté ko bu baax jox ko cër bu baax. وأن تطيعيه. na nga ko topp ci lépp lu mu la digal na nga ko def. طبعا الطاعة فيما أحل الله. te waaye nag bu ñu waxee na nga ko topp lépp lu mu la digal mooy li nga xam ne moom la yàlla gërëm pas li nga xam ne yàlla gërëmu ko. لأن القاعدة في الإسلام لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. ndax l'islam dafa am benn règle bu ñuy jëfandikoo mooy kenn du topp nit ci loo xamante ne yàlla da koo xaraamal ak lu ku mu mën a doon lu yàlla xaraamal bu la ko nit waxee nga waroo koo def ak ku mën a doon. وعليها أن تعتبر نفسها إذا كانت اليوم هي عروس غدا ستكون أما. na nga commencé tey jii bu fekkante day da nga nekk ab séet tey boo xam ne dañ lay maye nga nekk jabar xale bi na nga préparé si bopp xam ne ëllëg di nga nekk yaay. إذا أصبحت أما إذا وجدت لها مهمة جديدة في تربية الأبناء تربية صالحة. bu fekkente ne bi yaa ngi préparé loolu bàyyi ko xel xam ne ëllëg di nga nekk yaay ami doom kon nag na nga préparé si bopp nan ngay mën a yare say doom ak nan ngay mën a jubbante say doom ba teg leen ci yoonu teg leen siraatal mustaqim. طبعا تربية الأبناء الدور الأول هو للأم. mu ne nag te yar xale nag moom rôle bu njëkk bi nga xam ne moom lañ préféré mooy ku jigéen ki soxna si moom mooy jëkk yar moo yor yar bi daal yar bu njëkk bi ci moom la war aju. الشاعر العربي أحمد شوقي رحمة الله عليه كان يقول الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. mu ne shaa'ir bu mag bi nga xam ne Ahmad Shawqi al Misri da daan wax ne jigéen école la ku ne ci ñun xam ne école boo ko préparé na nga ko war a préparé xamal ne di nga am population boo xam ne population bu am xel la bu mën a développer réew la waaw. طبعا هذا لا يعفي الزوج أو الأب من أيضا من المشاركة في التربية. te loolu nag bu ñu ko waxee bu ñu nee yar bi ci ku jigéen ki la war tekkiwul ne ku góor ki daa war a téye loxoom non ku góor ki aussi daa war a dugal loxoom ci yar bi comme ni ku jigéen ki yare moom te daa war a yare noonu. في الحالات الصعبة الأب يجب أن يتدخل. bu fekkee dañ dem ba mu xaw a dëgër tuuti ku jigéen ki dem na ba mi ngi yar xale yi mais xale yi ñu ngi commencé di ko indil jafe-jafe yoo xam ne moom mënu koo supporter bu boobaa nag ku góor ki war na dugal loxoom ci yar bi ndax mu gën a baax. لأن الأم
مهما كانت بالنتيجة عواطفها قد تغلبها أحيانا، بينما الأب لديه سلطة ومهابة توفر له فرصة لتربية الابن تربية صالحة. ndax jigéen ñaare yëg-yëgam ci doomam ñaare da koy ëpp doole ba nam ko war a yare du ko yare noonu, bu ko war a jubbanti du ko jubbantee noonu ndax yëg-yëg bi mu yëg ci doomam ndax ak mbëggeel. waaye ku góor ñaare day wuute yëg-yëg bi mu yëg ci doomam dafa wuute ak yëg-yëg bi ku jigéen gi yëg ci doomam. moo tax ñaare ku góor ki mooy gën a mën a jubbanti xale bi ñaare ci yenn conditions yi, moo tax dañuy ñaan toujours ku góor ki di ci dugal loxoom bu baax. أما الآن لمحة سريعة عن العقد. léegi nag dañuy commencé dugg nag ci mariage bi ci takk bi. العقد هو اتفاق بين طرفين. mu ne takk nag ak déggoo la ak d'accord la yu am ci diggante ñaar ñiy sëy. وهذا الاتفاق في الشرع الإسلامي يجب أن يكون ينطق باللفظ. nen loolu nag ci lislaam war nañ koo wax ci làmmeñ, waruñu koo sax jëfe, dañ ko war wax ci làmmeñ. وفي الأساس يجب أن يكون باللغة العربية. te li nga xam moom la lislaam rëdd nag moom loolu mënul am lu dul ci làkku arab. إلا في حالات عدم التمكن نهائيا من اللغة العربية يمكن أن يترجم. bu fekkee dañuy dem nag ba ñaar ñi koy def dégguñu arab ak booba mën nañu ko traduire ci làkk bi nga xam ñoom dégg nañu ko ñu mën ko ci. لكن الآن بما أنه ممكن اللغة العربية إما مباشرة مع العروسين أو عبر التوكيل. mais comme léegi nag nii ñun ci li ñuy def nii tey pour ñëpp ñu seetaan mën nañu ko def ci làkku arab, dañu koy def ci làkku arab fekkente bi gis nañu ne làkku arab bi dina jafe ci ñoom ñu def procuration kenn ku nekk ka nga xam ne moo lay waxal nga waxal ko, mais da ci seen teewaay lay doon. العقد يبنى على أول قاعدة نلفظها في فقرات العقد، نقول على كتاب الله وسنة رسوله. nee na li nga xamante moom la ñuy première chose bi ñuy def ci mariage ci takk sëy mooy dañuy wax ne lii ñuy def de ñu ngi koy def sukkandiku ci téere yàlla bi ak sunna sang bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ومعنى على كتاب الله وسنة رسوله يعني أن نحن نزوجك هذه البنت بناء على الشروط التي وضعها الله تعالى في كتابه الكريم والشروط التي وضعها النبي صلى الله عليه وآله وسلم في السنة الشريفة. boo gisee nag ñu wax ne lii ñuy def ñu ngi koy def sukkandiku ci téere yàlla bi mooy alquran al karim, dañoo bëgg ñoom ñaar ñu dégg ne condition yi nga xam moom l'islam tëral ci biir téere alquran bi ci condition yooyu lañ leen di boole yéen ñaar. kon nag war ngeen respecter condition yooyu toujours ci yooyu ak li nga xam ne mooy waxtaanu sang bi mooy xadiisu sang bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la mu tegti ci wàllu sëy la mu dikk ci wàllu sëy ci wàllu xadiis ñu sukkandiku foofu ngeen xam ko aussi war ko mën a jëfe. الآن نبدأ الخطوة الأولى بإعطاء الوكالات لتوقيعه. mu ne léegi li ñu njëkk a def mooy procuration yi du wut ne dañ koy wax nii dañ koy def dañ koy bind kenn ku nekk ka nga xamante yaay nekk procuration ci moom da ngay bind sa tur signé joxe na man maay wax ci turu diw waaw moo nekk procuration yi moo nekk noonu waaw ñoom ñaar kenn ku nekk day bind sa turam. بالنسبة للمهر بتحط انه المقدم قرآن كريم والمؤخر بتحط 1,000,000 أو 2,000,000 لا حط ل10 سنين. نعم حط 1,000,000 ما اكتب اطلع بالله خليها هي تبلش هي تكتب الوكالة إلي أنا. léegi ku xale bu jigéen bi day bind ci feuille bi ñu ko jox nii ne man damay jox sama procuration sëriñ bi pour sëñ bi maye ma moom lay bind nii waaw loolu lay bind nii ku xale bu jigéen bi loolu lay bind nii ne man damay procurer damay jox sama procuration sëriñ bi pour sëñ bi may ma kii loolu lay bind nii ci biir procuration bi dañ ciy bind ne can gi nangam la
can nag dafa am ñaari façon bu la neexee nga joxe lépp bu la neexee nga joxe mocce bi bu la neexee nga joxe ceer bi moom nag lépp lañ ko wax mu leer ci seen kanam yéen ñëpp ngeen bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moom la ñuy def nii. moom day bind moom itam ku góor kii procuration bi nga xam ne moom lay joxe moom itam pour ñu wax ci maye ko xale bu jigéen bi ci turam moom lay bind moom itam. ok léegi nag bu ñu paree ci procuration yi jox na ko sëriñ bi su ko defee moom mu commencé nag kenn ku nekk ci ñoom joxe na procuration ki nga xam ne moom moo koy maye léegi nag ñu daal di commencé nag liggéey bi nag. طيب احنا الآن الخطوة الأولى أن نجري العقد مع العروسين مباشرة وإن شاء الله يفهمون معنى العقد. إن شاء الله. léegi nag li ñu commencé mooy day commencé nag ñoom ñaar lay njëkk a waxal ba pare bala ñoo deuxième phase bi nag léegi. بالأول يا عروس أنا راح بسألك إذا أنت موافقة إني أنا أكون وكيل عنك بكتب كتابك على السيد حسن هاشم بمهر إلنا نسخة من القرآن مقدمة نقدي ومليونين فرنك مأخرين ل10 سنين. بس أنا خلص صيغة العقد إذا أنت موافقة بتقولي نعم أنت وكيلي. واضح؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على كتاب الله وسنة رسوله أترضين أن أكون وكيلك في إجراء عقد زواجك على السيد حسن يوسف هاشم على مهر مقدم قدره نسخة من المصحف الشريف ومؤجل قدره 1,000,000 فرنك إفريقي ل10 سنوات، فإن كنت راضية فقولي نعم أنت وكيلي. نعم أنت وكيلي. أوكي، قبلت الوكالة. الآن يا سيدنا يا عريسنا المحترم، بس أنا بدي زوجك إياها. أنا الآن وكيل عنها، بحكي باسمها. راح أقول لك إني زوجتك موكلتي شيرين كعور بالمهر اللي اتفقنا عليه. بس أنا خلص كل مرة أنا بخلص العقد أنت بتقول قبلت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على كتاب الله وسنة رسوله زوجتك موكلتي الآنسة شيرين كريمة الحاج علي كعور على مهر مقدم قدره نسخة من المصحف الشريف ومؤجل قدره 1,000,000 فرنك إفريقي ل10 سنوات. قبلت. على كتاب الله وسنة رسوله زوجتك موكلتي شيرين علي كعور على مهر مقدم قدره نسخة من المصحف الشريف ومؤجل قدره 1,000,000 فرنك إفريقي ل10 سنوات. قبلت. على كتاب الله وسنة رسوله زوجتك موكلتي شيرين على المهر المذكور بالتفصيل المذكور. قبلت. زوجتك موكلتي شيرين على المهر المعلوم بالتفصيل المعلوم. قبلت. زوجتك إياها بالمهر المعلوم. قبلت. مبارك. الآن سنجري العقد بين الوكيلين، أنت وكيل عنه وأنا وكيل عنها. لما أقول أنا صيغة العقد كل مرة أنت تقول قبلت التزويج لموكله. نعم. أنت قبلت له. إيه طبعا قبلت له. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على كتاب الله وسنة رسوله زوجت موكلك حسن يوسف هاشم موكلتي شيرين علي كعور على مهر مقدم قدره نسخة من المصحف الشريف ومؤجل قدره 1,000,000 فرنك إفريقي ل10 سنوات. قبلت موكلتي. قبلت التزويج لموكلي. قبلت تزويج لموكلي. على كتاب الله وسنة رسوله زوجت موكلك حسن هاشم موكلتي شيرين كعور على مهر مقدم قدره نسخة من المصحف الشريف ومؤجل قدره 1,000,000 فرنك إفريقي ل10 سنوات. زوجتك موكلي. على كتاب الله وسنة رسوله زوجت موكلك حسن هاشم موكلتي شيرين كعور بالمهر المذكور بالتفصيل المذكور. زوجت موكلي. قبلت التزويج لموكلي. قبلت تزويج موكلي. أيوة. زوجت موكلك حسن يوسف هاشم موكلتي شيرين كعور على المهر المعلوم بالتفصيل المعلوم. قبلت تزويج موكلي.
زوجت موكلك حسنا موكلة شيرين على المهر المعلوم بالتفصيل المعلوم. قبلت تزويج موكلي. زوجته إياها بالمهر المذكور. قبلت تزويج موكلي. مبارك. امضوا عليه. ايه هني خلينا انت. امضوا عليه. léegi nag ginnaaw bu ñu paree léegi nag acte de mariage bi dañuy signé ñoom ñaar nii kenn ku nekk yaa ngi signé fi nga war a signé ci acte de mariage bi nga xam ñoom ñaar ñoo ko léegi nag kële papaam mooy signé noonu kenn ku nekk ko kii di signé nii mooy papay xale bu góor bi mooy papay xale bu jigéen bi afan léegi nag ginnaaw bu loolu passé sëñ bi mooy signé moom itam fi mu war a signé. هذه وثيقة الزواج. léegi nag pour waa télévision bi yéen ngeen seet ko lii nag mooy acte de mariage bi nga xamante ni moom lañ doon def léegi waaye lii mooy. مبارك إن شاء الله وحياة سعيدة. بارك الله فيك. voilà kon mbokk yi lii moo nekkoon célébration donc acte de mariage bi nga xamante ne donc on vient juste de l'assister donc ak Kunta nga xamante ne dañu nekkoon ci chapitre bu am solo mooy ci wàllu mariage alors dañu nekkoon dans l'aspect théorique waaye tey lu ñu gis mooy aspect pratique bi te gis ngeen vraiment des étapes yi nga xamante ne doon nañu ko def mais on va suivre quelques témoignages gannaaw donc acte de mariage bi suivant donc quelques témoignages bi nga xamante ne marié bi moo ko def ak aussi vraiment les parents des mariés. Beaucoup de soulagement. Je suis très heureux, très content de me marier avec Chérine qui est présente ici. Et j'espère que ce mariage apportera que du bonheur à nous deux et qu'il dure dans ce monde et dans l'au-delà, Inch'Allah. Et que tout se passe bien. Et on remercie l'imam Cheikh Abdelmenem Hamzen pour nous avoir mariés. Et voilà, on est très contents. Je suis très très heureux. Je suis très très contente d'être présente ici aujourd'hui. Très contente d'avoir célébré mon mariage avec un homme comme lui. Je suis contente que tout le monde soit présent et que ce soit Cheikh Abdelmenem Hamzen qui nous a mariés. C'est celui qui a marié nos parents et je voulais vraiment que ce soit lui qui nous marie aussi. Et Inch'Allah, que du bonheur à nous et une longue vie et beaucoup d'enfants. Je ne suis pas très très fluente en arabe, mais shukran ktir et voilà. نحن كتير مبسوطين اليوم وإن شاء الله كل شيء بكون تمام وشكرا كتير. bu njëkk damay gërëm sunu cheikh bi Cheikh Abdelmenem Hamzen ak représentant ci fi ñëw maa ngi maye sama doom ak métti mais alhamdulillah sant yàlla di leen ñaanal say bu mat bu am jaboot bu xewalee incha allah ak jaboot yu bari maa ngi koy jox xale bu góor bu jaar ci yoonu l'islam te loolu rek la ñu ñaan ñun incha allah ñu ne laan adduna bu rafet ak say bu rafet incha allah. voilà merci kon Kunta donc gis nañu témoignage bi kon mën nañu ko tënk rek ci li nga xamante ni kon voilà. ni ñu ko commencé woon alhamdulilah rabbil alamin gis ngeen ko ni ñu commencé ba bi mu jeexee li xew yëpp gis ngeen ko ni ñu célébrer mariage ci l'islam léegi nag ñu ngi ñaan suñu mbokk yi képp ko ci am looy laaj ci wàll nga xam ne moom lañ doon def léegi ak loo xamante ne bi gis nga ne lii kat ñun daawuñu ko defu wala lu war a gu am seen diggante peut la ngeen daan def ak lii ngeen bind ñu lettre wala ngeen envoyé ñu audio laaj ñu bu ko defee suñu émission yi di ñëw sëriñ bi dina ci gën a waxtaan bu ko defee mu gën a leer ci ñëpp def nañu ko gis ngeen ñaar ñi aji sëy ñu ngi toog seeni parents ñu ngi toog sëñ bi mi ngi toog question yi mu leen posé dégg ngeen ko feeri naa leen ko ci olof kenn ku nekk posé na la question ba mu paree mu procuration mu jël ko ci ñoom directement kenn ku nekk mu ne est-ce que nangu nga ma may la diw
mu ne waaw nangu naa mu doog a takk sëy bi mu doog a jàng ñaan gi lii daal lañ def te nii la ñu war a takk sëy ñu ngi ñaan képp koo xamante ne bii gis nga émission bi nga am lu la ci lënt comme ni ma koy waxoon ci commencement bi nga woo ñu wala nga envoyé ñu audio bu ko defee ñu leeralu ñu dañ la leeral incha allah lépp la xam moo ci nekk ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. voilà kon mbokk yi dégg ngeen li nga xamante ne moom la monsieur Kounta donc wax mu nekkoon seen émission science et lois islamiques ak son éminence Cheikh Abdelmonem Al Zain moom mooy njiital institution donc islamique sociale d'ailleurs ci foofu la ñu donc amale bi la émission donc tey fii la alors moom son éminence Cheikh Abdelmonem Al Zain xam ngeen ne moom mooy xalif général Dakhloul Bayt nekk président du conseil des oulémas Dakhloul Bayt donc Amadou maa ngi lay sant di la gërëm ak l'ensemble de l'équipe n'est-ce pas de Silo TV macha allah ñu ngi leen di jox rendez-vous donc beneen yoon ci beneen numéro seen émission science et lois islamiques salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu